asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bëggoon a sànnante ak yéen ay kàddu ci loolu nga xam ni moom la ñu mën a tuddee affaire Wally Seck, muy coow loo xam ne lii dégg ngeen ko fan yi mu dox digganteem ak ay nit ñoo xam ni àgg nañu ba ci dem ci yoon ba yoon tàmbali caa jëf ay jëf. jàpp naa nag man ni lu jara waxtaane la, ndax bokk ci suñu doxinum réew, bokk ci suñu càmm gi nga xam ni moom la ñu war a sàmm suñuy valeur. Wally Seck nag def na acte citoyen boo xam ne bii war na doon ab jàngukaay walla royukaay ci ñu bare. man ci sama wàllu bopp déglu naa beneen vocal boo xam ne bii mënee su ko méngale ak vidéo bi nga xam ni moom waa ji dafa toog kooku di ko laaj, ndax man ay saaga laa dégg yoo xam ni yii foo takk ñaawaay ba àgg na fa. wax nag neexul dégg neex, ku dégg li mu tontu su fekkee ne mën ngaa sukkandiku ci loolu da nga naan dafa am ku ko doon woo téléphone walla ku ko yónnee vocal di ko wax ne ko xaaral sa plainte. la mu tontu daal loola lay nuru. kon li ma leen wax ne leen Wally xàll na yoon woo xam ne wii yoon wuy war a leeral yoon doxinu citoyen ci Sénégal. war na noo àgg foo xam ne fii citoyen bu nekk dafa war a yëg poids justice ak yoon ci kaw boppam. tant que àgguñu foofu duñu jóg ci insécurité. insécurité moo ñu mën laa ŋaññ, mën laa tuumaal, mën laa xas, mën laa dóor, mën a jël sa alal, mën a àgg ba ci jël sa bakkan ci ay caaxaan nga xam ni yow bés boo xëyee suba mën ngaa jàpp ne tey la sama bés, tey la tey. tooñ nañ ma yóbbu naa ko ci yoon. yoon tàmbali naa def devoiram walla boo ko waru garam. loolu yaakaar naa ne citoyen bu nekk wër ngaa toll foo xam ne fii loolu nga war a yëg cim réew. su ko defee expédition punitive, maanaam yebal ay nit ñu lay fayul, dootul sax amat ci réew mi. ku ñu fi tudd te nga jàpp ne dañ laa tudde luñ la warta tudde, da ngay daal di porter plainte fi saa si. procureur def liggéeyam, juge def liggéeyam, nga jot ci sa yelleef ak say xàq. looloo mën a garanti jàmm cim réew. moom bi nga xamee ne def na fi ay defin yoo xam ne dafa dem ci voie publique, sol ay t-shirt, jàpp ay saak ak def yeneen ak yeneen, ba mu ko fi defee loola ku ne da ngay am droit wax ko ci, parce que ku def dara ci Facebook walla ci YouTube jaarale ko ci réseaux sociaux yi walla nga def ko ci télévision, yaa bëgg nit ñi wax ci. kon ba mu ko defee nit ñi dañ ci am droit wax. moo tax ñemewul woon a ŋàng ba muy wax naan dama yóbbu diw yoon ak nangam ku ma tudd ci nangam, da doon wax rek bii mooy bu baax bi, voici la bonne foi, yoon wu baax wi bii la. dégg naa ci wax ay takki suuf sax. takki suuf yooyu ñi ci wax ñépp ñu ci bari xamuñu dëgg lan mooy xukm bi ci wàllu sharia. loolu nag du waxtaanu tey wi. waaye bi nga xamee ne daal dafa bokk ci vie privée dundam, mu am droit takk suuf ak nu mu ko mën a takke ak yan raison la am. loolu bu ay nit dikkee di ca dugg dafay jaadu nag moom mu taxawal boppam, te taxawaay bii mu taxaw yaakaar naa ne fa muy mujj dana baax. ŋàññi as gor daal, toroxal as gor daal dafa war a jeex ci réew mi. diw góor jigéen la, diw lesbienne la, diw franc-maçon la, diw caga la, diw day violé, mais yooyu faw mu jeex. képp koo xam ni kii taxaw nga it nag di ko wax naan am nañu ay preuve,
am nañu ay preuve te génnewoo benn preuve ndax am nañu preuve. waruloo xaar ci ñu naan la preuve yi anamu déedéet ki am preuve da koy génnee laata ñu ko koy laaj. keroog bi nga xamee ne sunu mbokk moomu dem na ci plateau télévision am koy weddi la muy wax dafa génne ay këyit teg ci kaw taabal ji loolu mooy preuve. waaye am nañuy preuve am nañu firnde yu wóor loolu lépp ay kàcc dong la du leneen. su Ali Seck defoon nii keneen def nii lii bu doon jiitu ci réew mi kenn dootu ko fi defati. kenn dootu ko fi defati su doon lii ku mu dal ñu fajal la ko nii ñu ko fajee dootul amati mukk ñaata nit lañ fi ŋàññi impunément ñaata kenn xamul nu mu toll. li nga xam ne nag moom la ñu war a bàyyi nag mooy médiation yi. médiation moo war a jeex ci réew mi. citoyen buñ ko tooñee defal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon unsur ahaka zaliman aw mazluman. walul sa mbokk bu tooñee wala ñu tooñ ko. bu tooñee da ngay téye ci loxoom xamal ko ne yaa tooñ mu delloo xaq wala mu jéggalu. suñ ko tooñee da ngay taxaw ba fexe ba ragg deram wala alalam dellu siwaat ci loxoom. munuloo koo wax ne ko muñal wala nga naan ko jéggaleel wala jëlaleel wala ñuy dox naan dafa tuub dafa jéggalu. loolu waratu la am ci réew mi waru fu woon a am sax ba fii am. waaye réew moo xam ne dañoo bëgg affaire naafiq tëppal maasale goo xam ne gi kenn xamul lu mu doon loolu dafa war a jeex. nit ki daal buñ ko tooñee te yow mënoo koo fayul bàyyil jàmbur moom mu seet pexe yi nga xam ni moom la jàpp ne su ko defee mooy giifal xolam. loolu moo war bu ko defee nag dem ci yoon gi moom li feeg yoon a ngi def ab liggéeyam macha allah loolu kenn amul loo ciy wax. fan yee ca ginnaaw dégg ngeen benn waay bu fi wax ay wax yu kenn xamul ndax yaakaar naa ne bu pesé woon gravité ñaari baat ya mu utiliser d'ailleurs nee na il faisait dans la provocation maanaam da doon tooñ da doon wutu ay ineptie ak incongruité ku koy wax di ko jëmale diine l'islam sa réewande am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. dafa am loo xam ne lii ki koy wax boo ko ca fekkee di ko daan sax loolu ñu wax na on peut tuer une personne mais on peut pas tuer sa pensée. jëlee nañ ko poste ba mu nekkoon jéggalu na nee ñu waaye loolu moo ne cim xelam incongruité boobu muy wax ak ineptie loolu la gëm ne loolu moom mooy dox loolu la gëm la jaadu woon xëy na mooy comme dañoo jàpp ne dafa tooñ yoon moo ci waroon autosaisir ne moom dafa ŋàññ diine l'islam dafa ŋàññ alquran parce que li yàlla wax moom la jàpp ne du yoon du dëgg loolu la wax. kon boo ko xoolee rek moom itam agneau du sacrifice lañ ko def waaye wax yooyu mu wax ay nit wax nañ fi lu ko gën a garaaw fukki junni yoon te coow jibul ndax tuuma yiñ fii tuumal nit ñi bés bu ne moo gën a garaaw loolu mu wax moom. ñun ñii ñëpp mbokk yi dañoo nekk en sursis mooy lan dañuy xaar suñu wàll dañuy xaar suñu nar ci nag wi te bés boo xamee ne kenn ku ci nekk jàpp nga ne lii ñuy def sam nawle ci mbedd mi lii ñuy def sam nawle ci réew mi di ko xas di ko ŋàññ di ko tuumaal di ko dëkkal ci néeg yu bon dangaa yaakaar ne tu es à l'abri déedéet li ko mën a faj daal mooy lu mel ne lii Wally Seck def dara gënu ko yoon dara ëpp ko njëriñ ci ñun te faw yoon nag jël kàttanam ak dooleem yépp jëfandikoo ko ba yu mel ni de jeex. kii def lii ak yi ma dégg mu wax ko ci ginnaaw bi ci ay yeneen audio yaakaar naa ne bu ci yoon defee liggéeyam ba mu fay li mu war a fay ci ay xaq yaakaar naa ne su beneenee bala koo keneen a def di nga xam li ngay def lu mu doon am maa ay jéggalu nag moom jéggalu dañoo dem ba nit ñi dañoo banaliser aw ŋàññe aw tuuma aw xaste jéggalu bi tuub da ci am solo ab jullit su fekkee ne dangaa jalgati li yàlla suñu borom tere dangaa war a tuub gu dëggu fas yéene bañ a comportement bu mel noonu
ka nga xam ni moom nga tuumaal waruloo xaar muy dem ci yoon wala mu lay porter plainte waroo àgg ak moom ci di ko tuumaal waaye bu fekkee ne nit manqué ne ba nga juum def ko moom nga war a dem ci moom directement ne ko lii kat dama la ko waxoon dama cee juumoon maa ngi ciy jéggalu di tuub ci kanamu askan wi yépp loolu moo war a am bu ko defee daañu am dund gu neex gu rafet gu jekk gu neex a nettali waaye façon yii moom tant que jógu fi tant que xeexuñu ko ñun ñëpp en sursis la ñu nekk ku ci ne jàppal ne sa bës a ngi ci bës yi ci yow wala sa njaboot wala sa jegeñaale te su boobaa jooy rek nga ko mën a faje mënoo ko faje leneen assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu